fou, révolution. Fak mana depo ak chabi, Sénégal musul dat ñuy dul. Jamono ay sengol ju pedes wad, lu way rendi. Su loxol lay nañ da ngay dé ñu gëna comme ni nga di catch. Dor len bal, kër bam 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 suñ xel kenn mënu ko tecc. Ko bawul ji gëna bir du xol kuy nampal. Amé jé sama bir xel, bu gëna baangi paquetat patri yu perron de bus ay témer la fa jall. Sénégal da xamé di gom Palestine, Israël. Xër ak fatal sama dré tu lebu ci suuf ngor. Da xani train ragalu ñu ben général. Doti fi amane na jamais dir jamais. Amane amando amana fini tof ba legi mi ngi tebbi ci djel bi ku nek di xara sa fi sama gulu ji gremé tim sama gent musiba bi ak balax ya Sénégal bu nervi Rwanda tonto mako anti balaka momodou djadewul ci nen daf ñu jangal fi dul jaarat soko bu ci bon drapo si ngay xamne Ousmane du fi taraf ku len juro ñeum len da nga tang sax da nga yel wan orange man tejal ñepp fatal fep beut set bu laacc lan lañ nek nekul ci jamm